asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw xam naa wax yi xaw ma bàyyiloo xaw ma béyloo lu ñu koy wax bàyyiloo xaw ma béyloo ko mënu tuddati waaye xam naa daal man maa ngi moytuloo sama bopp tey moytuloo mboolem juddit ñi ndax kat yonent sax sama wax ne addiinu nasiha mooy nit bu fekkee da ngay woote ne da ngay dund diine da nga koo gëm da nga ko bëgg diine daf laa yitteel te ñor la dafa am taxawaay boo xam ne da nga ko war a taxaw ngir jëm yàlla ci li ñuy wax al ahdaas wal waqaa'i xew-xew yi far dem ci jamono bu dikk daam taxawaay boo ci war a taxaw bu fekkee sa xam-xam daa bëriwul am na noo ci war a dox xam-xam génn nga jëriñoo ko waaye lépp dafa jiit nag mooy niyya saaliha yéene ju rafet maanaam comme yi xew tey lu mel ne liggéeyu jumaa ji si mun taxaa di woote ay jaam ñu jàpp ne war nañ caa mën a dàkk ngërëmal yàlla di dajal seen ñàkk di ko ci def xew-xew la ci xew-xew jamono ji ma jàpp ne ku xamul te bëgg diine war nga cee poser ay question bu la tontoo mu doon lu la jëriñ ci wàllu xam-xam waaye ñu bàyyi lu ñuy wax alxeqd mbañeel bañ ab kuréel daal ba lépp lu jóg jëm ci ñoom baa lu jóge ci ñoom nga doo ci am mu ko gisin bu baax loolu wax dëgg yàlla dàqwant naag ragal yàlla dàqwant naag topp sunna dàqwant naag gëm yàlla it nag alxuraan ne woon am yaxsuduuna naasa alaa maa aataahum mbaadu dañuy iñaani nii ci leen yàlla defal nit am na loo xam ne coobare yàlla rek la yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallaahu dul fadli azim wallaahu waasiun alim yaatu na lool qul inna fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa yàlla moo yor ngëneel di ko jox ko soob moo ne it law basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi walaakin yunazzilu bi qadarin maa yashaa nit ñi bëggee ci wàllu wërsëg boo ko su moroom defee kon ñu baaw kon ndeke yàlla moo taamu adduna demee nii kee di woote lee kee di ci def lee kee di ca def laa léegi nag damaa dégg ko mu ne bàyyiloo muy wane day wax ci li ñuy dajale ci alal di ko teg ci loxo si Muntaxa tam woote ko ci liggéeyu jumaa ji am na yoo xam ne du ma ci dugg man kii joxe lam joxe moo ko moom ak moomu ko lew na ko léwu ko man loolu du ma ko xool damay jàpp man mbir bu egsee fexal bi jëf ji lañ war a jàngat ci wàllu diine ba xam lu ca lislaam wax ak lu ci war a mën a jariñoo waaye jëmmu ji jëf yi jóge ak jëf ji jëm moom du ma ko lijjanti dégg naa fa xel bu xoromu kun ko masalaaj laaj ko ci ay ndogu yi joxe ci wàllu koor mu tabafaar yi di ko joxe mu ne man ginnaaw joxewu may ndogu joxuñ may ndogu luñ ma koy laaje teñ ko laaj kay joxe ndogu mbaa kay jox ndogu ya moo tax am na ci mbir yoo xam ne du ma ci dugg du ma dugg ci kiy joxe mbaa kañuy jox jëmmi joxe gi ci boppam laay wax nit woote ci yoonu yàlla ñu di ko jox alal loolu lañ war a jàngat ba xam ne ko lislaam gisee may wax ne loolu nag alxuraan dañoo waxoon dara ne doomu aadama saa yu woote ci yoonu yàlla lu mu yaakaar ngërëmal yàlla bàyyi wër dox diggam ak loola doom wër dox diggam ak loola ay mbokk wër ñox diggam ak loola ay soxna mbaay borom kër wër ñox diggam ak loola famille wër dox diggam ak loola alal ju muy ragal mu yàqu wër dox diggam ak loola commerce bu muy ragal mu lamb wër dox diggam ak loola kër yu muy dëkk bañ koo ñàkk mbaam rek wër dox diggam ak loola yooyu mu tudd yëpp nag muy baay ay doom ay bokk muy mag ak rak ak ay soxna wala borom kër ak famille ak alal ak bu yaxantu ak ay kër juróom-ñetti mbir juróom-ñetti yëpp alxuraan ko tudd ci benn aaya qul in kaana aabaa'ukum bu fekkee seeni baay wa abnaa'ukum ak seeni doom wa ixwaanukum ak seeni mbokk mooy seeni frère wa azwaajukum ak seeni soxna seeni borom kër wa ashiratukum ak seen famille wa amwaalun iqtaraftumuuhaa ak seen alal ju ngeen fàggu wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wala seen yaxantu mi ngeen ragal bu perte wa masaakinu tardawnahaa ak seen kër yu ngeen bëgg loolu dëkkuwaay yu ngeen bëgg fekkee yii ma fi tudd ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi moo leen gënal yàlla ak yonent bi wa jihaadin fi sabili gën a leen def effort ci yoonu yàlla fa tarabbasu néggandiku leen rek xataa yatiya allahu bi amri ba yàlla dikk mbiram wallahu laa yahdi al qawma al fasiqin nit ku am pas-pasub kàccoor suñu borom du ko teg ci aw yoon mukk kon loolu li ñu ci yéege mooy nit saa yu déggee lu ñu woote mën ci am ngërëmal yàlla muy mbir fi sabilillah ci yoonu yàlla lu ñu war a am ngërëmal yàlla doom baay ay mbokk ay borom kër wala ay soxna wala famille wala alal wala sa place commerce wala sa kër wër dox sa diggante ak sàkku ngërëmal yàlla loolooye ndax daam loo seen suñu borom ci ne inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yàlla dafa jëndanteeg jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal fay leen aljanna kon saa yi yàlla soxlaa lu laaj sa bakkan da nga ko caa war a joxe mooy tax nga yeyoo aljanna bu yàlla soxlaa lu yeyoo sa alal da nga ko caa war a joxe ndeem soxla ko aljanna ndax inna allaha ashtara yàlla jënd na min al muminina jullit ñi anfusahum seeni bakkan la jënd wa amwalahum ak seen alal lu mu leen ko fayee bi anna lahumul janna jox leen aljanna kon saa yàlla soxla lu sa laaj sa bakkan da nga ko cay def bu yàlla soxla laaj sa alal da nga koy def fekkee la nga jaayante ak yàlla dëggu la ci yow fekkee dëgguwul nag nga xam ne dëgguwul waaye fekkee li nga jaayante yàlla dëgg la ci yow saa yoo amee posé boo mën a jaar ba làq ngërëmal yàlla
donte daal sa bakkan mbaa sa alal da nga ko cay def. kon foofu laa jàpp ne fii la débat bi war a jëm càmbar ba xam ndax loolu nu mu demee wala déet. waaw kay kon léegi man du ma xool kii joxe alal moo ko wala moomu ko loolu mbiram damay jàpp ne moo ko moom ngir rafet njort gu may rafet njort ci moom rafet njort ci mboolem jullit ñëpp damay jàpp ne moo ko moom fi mu ko ndax war na ko fay def ah kay war na ko fay def bu baax a baax war na ko fay def bu baax a baax. damaa jàpp ne kon ñii tey li ñu waroo jàngat mooy ëwwalan rek mooy ndax nit war naa jël soom yu toll ni war al di ko def ci yoonu yàlla. ma ne waaw ndax day boo dellu ci siira doon ko xool di ko dund danga naan kon ñii day dekkalaat nu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la dox ak saxaaba yi. yonent bi xëy na bi ma tabax jumaay Madina laajum financement ci wàllu alal lam laajum ci wàllu physique kattan defoon nañ ko jàng ngeen dégg la in qa'adna wa nabi ya'malu fa zaaka min al-amalu mudallalu loolu bëy la wun noonu taasoo ñoom saxaaba yi bi ñu tabax jàkkee yonent bi doon roñ ay xeer ak i móol ak def yonent bokk ci ñi doon roñ ñoom ñuy way lii la in qa'adna buñ toogee wan nabi ya'mal yonent bi di liggéey fa zaaka min al-amalu mudallal boobu la ko war a mooy lañ doon liggéey jàkka ja amutoon luy jël lépp suuf lañ ko doon jëlee waaw ndax ban bi lañ doon gas di ko làcce ak ndox di ko tabaxe ay mool bi matee tàndarma yi lay dagg dàtt yi def ko muy ay poto liif yi muy xànc yi tàndarma yi la ñoon ràbbale di ko def muy ay bassan def ko muy dal biñ muuree kaw jàkka ji kon boobu soxlu doon financement ci wàllu alal lam soxla ñu joxe ko mooy seen kàttan joxe woon nañ ko la daa soxla financement ci wàllu alal yonent bi da ko daa woote saxaaba yi daa ko ci fekk te mooy jihaad yi ak yeneen comme tey biñ gàddaay ñëw Madinatu Munawwara fekk fa benn teen boo xam moo fa am ndox mu neex mu mën a naan muy biir raw ma yéen saa sam digle woon ci kuy fexe ba julli ñuy jot ci am na wax ne mën a xafara ku koy gas waaye li siira saxal mooy ab yahud moo ko moomoon daan def ku ca màndal mbaa nga wëgg ci mbaa nga rocc di ko fay bi yéen saa sam gaarale loolu Seydina Usmaan dem wax ak yahud bi mu ne ko mën naa laa jaay xaaj bi mu jox ko ci fukki junni dirham ak ñaar loolu xaw naa sakkan ca jamono jooja fukki junni dirham ak ñaar ñu seq teen bi ñoom ñaar am bis boo xam ne Usmaan da koy aaye julli ñëppay ñëw ndax bu ko wax dana woon ana kan mooy jënd teen ba noppi nag ab baagam ak baagub julli yam ci mooy du jëpp benn sañ-sañ ma warlu ko aljanna Usmaan def ko aljanna ni mu fooree yonent bi daan na ko diggee ci yu mel noonu ci wàllu financement képp ku joxee naa nga ma warlu aljanna Usmaan jënd bi raw ma ci xaaj ba fukki junni dirham ak ñaar ñu teg ca ab diir yahud ba gisatu ca boppam mu jaay benn xaaj ba ci juróom-ñetti téeméeri dirham lépp doon daanaka boo xoolee ñaar fukki junni dirham la jënd kon teen ba def ko ci yoonu yàlla loolu lu tuuti la ci waxin ndax ku mel ni Seydina Abubakar bi mu ànd ak yoon saasam di gàddaay lam yoroon ci alal lépp la bopp yóbbaale ko def ko ci yoon ci seen yoon wa lépp bi bàyyi Abu Quhaafa dikkee dajeek Asma bi Abubakar ne ko seen bàyyi de teg na leen coono ci jëmmam teg na leen coono ci alalam nu mu ànd ak waayam ji ci diam ji bees yi dem ba fi kër gi nii rek wëyëng bayu fi daal lu ñu mën a dund Asma ca xel ma moo de ay doon ci xeer yu bari teg ko fa bàyyam daan denc or ba ak alal ja muur ca morse jàpp ci loxo baay maam bi boobu moom ji daa gumba dafa silmaxa teg ci ne ko maam làmbar mu làmbul ko lépp or la moo ñu fi bàyyi kon kay baax na kon boo Abubakar ndigg na noonu dundub ay njaboot duxutoon diggam ak financé àllam ci yoonu yàlla Seydina Omar am na bis boo xam ne nee na dañ doon dépensé ji xam ne tey day dinaa jiit Abubakar rawante ak moom daal dem sama kër xaaj la fa ne ci alal ci digg bi indi yoon sanam mu ne ma loo fa baax ma ne ko bàyyi na ko tolloog lii ma toog yëkkat saay mbagg Abubakar waaxu di ñëw ak lam yor mais yéntu ne ko loo fa ba mu ne ko yàlla ko yéntu laa fa bàyyi indi naa lépp xamar ne ca laa dogoo ci ne dootuma kursonte Abubakar ci wàll kon gis nañ saxaaba yi ba tey yéntu bu wat lu jëm ci yàlla ci alal ñu def ko ci te duñ ca teg leneen ku mel ne Sidna Usmaan ginnaaw bi raw boobu gis ngeen ne ci jaysul usra mooy xaswatu Tabuk di xaswa bu metti bu amoon jamono yu xat mais daanaka aay bi ma tuddoon sànq sax ba muy wàcc ci diggante yooyu la woon yoon saa dafa waxoon ne man yu jahisu jaysal usrati fa daxul janna lëlub xare bii de xare bu ci jamonoy xat-xat jamonoy jafe-jafe la képp ku ko waajal ma warlu la aljanna Abubakar dem indi alalam jépp lam yoroon lépp Seydina Omar indi xaaju alalam Abraham ibn Awf indi xaaju am Abbas indi al ñu bari indi alal yu bari Seydina Usmaan xafaan indi 3 téeméeri giléem ak seen wàccaayu xare mooy seen i teg ak seen lépp 3 téeméeri giléem la indi ba noppi daal di cay teg nag indi junniy dinaar boo ko doon xool tey ci maanaam junniy dinaar boo ko doon xool tey ci or bi gën a comme or 18 tey boo ko ci doon xool rek daanaka junniy dinaar dan da jox fi mu ne ay 42 millions nangam 40 millions ci jamono joo xam boobaak léegi junni at ak ñeent téeméer lu teg tuuti dox na fa
kon booba ñaata valeur ñaata la Omar joxe la Ousmane joxoon kon ay multi milliards la boo ko doon xool tey maanaam ay centaine de milliards la doon boo ko doon xool tey lu laa bëgg a wax ndax 42 millions ci jamono joo xam ne boobaag léegi dundaan nañ fi junni at ak nu ñu koy waxati ak ñeent téeméer ak lu teg te ñun ñii suñ jamono jii ngay xool ne téeméeri dërëm bi ngay yor tay mënul dara ci ndugg ci marché fii ak ñaar fukki at ci ginnaaw képp wala fanweer ci ginnaaw téeméer daana man lu bare ndax daal ñu naan la junni daa nga jël saakub ceeb jënd ci diw jënd ci suukar joxe ci dépasse loolu ñaata at la ci ginnaaw matu téeméeri at léegi kon ka joxe woon 42 millions depuis lu toll ci junni at ak ñeent téeméer ko lam joxe boo ko doon xayma ci valeur bii tey booba ñaata la war a toll ay centaine de milliards la doon boobu tuut wala ay millions Ousmane joxe woon lu toll noonu te yéen ko caa tàgg daal di wax maa darabna Affana maa amila ba'dal yawm lu weesu tey Ousmane mënatut a def lu ko lor ci wàllu bàkkaar lu mu def su moom jéggal na ko ah loolu lu muy demee léegi nag loolu li war a mu tudd ayib mooy damaa jàpp ne kon dañoo war a jàpp ne kon kan ñii ñi ngi dekkal suñu séentu bi te mooy waay toog di woote lu jëm ci yoonu yàlla nit ña di dajale seenu ñàkk di ko jox ngir jëmi yàlla waaye léegi nag lii day teg ba ne dëggug yonent saasam ak dëggu alxuraan ay munaafiqun moom niñ baaxoo mooy saa yàlla wootee nii ñun di te yeneen ay kuffaar tamit noonu ñu ne duñ takfir kenn duñ jiñ kenn ak nifaaq waaye am na jëf yoo xam ne daal jëf yooyu képp lay fàttalee loolu mooy lan mooy yonent saas na foo xam ne maanaam alxuraan day wane ne am na ci nit ñi ñoo xam ne day saa yu lislaam masaana woote bañ joxe alal yu mel nii da ngay dégg dañ ci am yeneen junj yuñ koy wax yoo xam ne ay xeeti saboté lay doon wala daal yu mel noonu lu kenn xamul lu mu doon loo koy waxe noo koy waxee sax maanaam bi yoon santam wootee nit ñi di coobari joxe seen alal ndaa am ñu doon rumandaat ñu indi alal ju bari ñu leen di ñaan ngir sara tax ñu indi ko ñu indiwul dara ñu leen di kekku di leen naan diw de la indi moom yàlla mu ci soxla ndax daa tuuti alxuraan ne alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat walladina laa yajiduna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum saxira allahu minhum wa lahum adabun alim aay bi xool leen saw bu nusul bi da nga naan maa ashbaha laylata bil baariha mooy tayee ko ñu ne démb li naa attaarixu yuidu nafsa lii mooy daa mun démb rek boo firee aay bi mooy lii xew tey alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat ñi nga xam dañu xaw a ñalaju ak a garambaasoo ka gaaruwaalee ka mokke ña nga xam ne dañoo joxe seeni alal ci yoonu yàlla walladina laa yajiduna illaa juhdahum ña am yéene te mënuñoo def lu dul seen effort bañ man fa yasxaru ñu leen di kekku naan diw moom lam joxe yàlla mu soxla moom diw de ab dërëm la fa indi te indi multi-millions ñu mën ne diw de moom day gëstal rek li mu joxe nii mënoon na ko def feneen day gëstal rek te indi tuuti nga ne diw la indi alal mu soxla te yow bokkoo ci ñeena bokkoo ci ña indi lu bari bokkoo ci ña indi lu néew te jaamaandu alxuraan ne ñooñu kat saxirallahu minhum nañu kekkoo leen yàlla di kekkoo te nag boo doom azabal adim mbugal metti moo leen di xaar kon loolu yàgg naa am ci diine nit joxe alal ci yoonu yàlla ay nit toog fële di ko kekkoog di ko garambaasoog di ko ngelajoog di ko junjëg kii noonu yooyu amul njëriñ yooyu yàgg naa am waaye bokk na ci ba tey li alxuraan di wax ne am na ci ñoo xam ne fu ñu leen masa soññee ci joxe ci yoonu yàlla mooy bu ne wa idaa qiila anfiqu mimmaa razaqakumullah qaala alladina kafaru lillaziina aamanu anut'imu man law yashaa'u llaahu at'amahu in antum illaa fii dalaalin mubiin ne am na ci ñoo xam ne sax saa yu leen jël leen seen alal def ko ci yoonu yàlla ngir ne xanaa du diw la ñuy jox bu neexoon yàlla mu jox ko comme ni muy joxe ñun mais kon daal yàgg naa am nit ñoo xam ne saa yu jëf juree jógee jëm ci diine ñu am cee gisin yu dul noonu loolu kon lu mat a xam la beneen ba ci topp nag mooy ndax kii jox alal ji war nañ ko jox wala jeex waaw war nañ ko jox baax ndax lislaam ci boppam lim xam ne mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a rëcc ci lislaam nit ku ko woote dañ laa war a wuyu bu dee si mazhab bii nit ki faajir faasix sax bu wootee ne damay xeex ci yoonu yàlla war nañoo dem boo ñu alal juñ ko dimbalee war nañ ko koo jox loolu fuñ ko teg daa am benn xadis bu wane ne inna allaha la yu'idu hadha ad-din bir rajulil faajir nit ku kàccoore sax léeg-léeg yàlla dëgëral diine jaare ko ci moom inna allaha la yu'idu hadha ad-din bir rajulil faajir kon naka la kon waajoo xam ne moom léppam yàlla la nga gis muy jël ci ñàkku boppam di ko def ci yoonu yàlla lum la wooyu moo la ciy ji di ko fekk ko ca kooku nooy am ay bit ci moom ci mooy ko xam boo xam ne ak kàccoor la sax bu la wooyee ci lu jëm ci yàlla yow nga def ca sa jaan wàcc na boo ca defee la mu war a def moom moog yàlla bu ko di moog yàlla waaye yow moom la nga ca dàkk ci yéene da nga ko am ndax inna allaha laa yudii'u a'maalakum
kon boobu foofu la ñaar jàng laa fi gis jëmmi jëf ji ñu woote ci yoonu yàlla te bopp ndax am na cëslaay ci diine am na cëslaay yéen di daan song ay jihaad wala gis dara lu mën a jëriñ jullit ñi mu toog soññeete nit da jug def ko ndax nag jël sa alal di ko jox nit keneen mu la ko def ci yoon yàlla ndax loolu yàlla na ba tey yàlla na ndax muy itam yonent bi jàngal nañ yoon woowu daana am ñuy woote ci yoon yàlla nit ñi di jël di ko jox ah fekk ni ngi nit ki jullee ngir tàggat xolam di ko woore ngir tàggat xolam di def ay azkar ay tudd yàlla ngir tàggat xolam noonu la jox alal tàggee xol mooy wasa yu jannabu al atqa alladi yuti maalahu yatazakka kon ndeke daa bokk ci mi mayu zakki nafsa liy sellal sa bakkan di laabal sa xol di ko rafetal joxe sa alal ci yoon wun le ne yàllaa tax bu la ko wax ne bu la wéree ne yàllaa tax def ca bu la wéru ta nga mën ko jaari sax def ca boo ko yow sa jaan wàcc na yow waaw boo sa jaan wàcc na la ñaak solo mooy ñàkk def rek wala boo bokk ci ñay def nag bokkoo ci ñañuy def jaare ci ñoom nga maandu ca nopp te noppi ca nag waaye kon man li ma jàppoon moo lañu war a laaj mooy jëm mi ndax nit war naa takk yenn sami di ko joxe ci yoonu yàlla man la waaw cëslaay la mooy defeenu saxaaba yi ndax nit war naa mën a toog diglu ku koy woo ci yàlla mu la cee topp man la waaw ba ak cëslaay la mooy saxaaba yi ndax nit sañ naa toog saa yu gisee lu mën a amee yàlla mu ne ca woo ca ñam yéene lu baax waaw cëslaay la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit kooku ak nu mën a mel ak nu mën a mel ndax nit dana toog di woote jihaad ci diine dañ naan la yuqaatalu wala boog naam yuqaatalul kuffaar maa ayi waalin saa yu benn waal yi mooy benn njiit lu am kàddu wootee jihaad fi sabilillah dañ ko war a topp dem jàppale ko ci suñu alal jàppale ko suñu kàttan jàppale ko suñu bakkan jàppale ko suñu lépp donte la rajulun faajir la waxuma la kon nag muy nit koo xam ne xam nga ne ci yàlla lay dox suba ngoon guddeeg bëccëg lu mu lay woo ci yoonu yàlla moo la cee jiitu kooku bu la wooyee da nga ko caa war a fekk da nga ko war a fekk kon am na ci waxee daal xam naa ne xol bu yàqu lay nur rek te loolu lu mat a moytu la ci ab jullit rawat na ko xam ne nga war egsi naag yu mel noonu yéen tam ca boobu muy waaj jeysul usra bi Seydina Abdoulaye kii la hawla wala billah Seydou ibn Haarisata amul lu mu joxe mu di ko metti lool daan ne man de maa ngi seet amul lu ma joxe ci yoonu yàlla waaye sama der bii daal ak sama alal ak sama deret képp ku ma ci mas a tooñ xàq jo nga man ma jéggal naa la ko muy li ma participé ci xare bi xoolal googu xel goo xam ne saxaaba yi xelu ci la seen alal ci yoonu yàlla allahumma innahu laysa indi ma atasaddaqu bihi allahumma inni atasaddaqu ala kulli muslimin bi kulli mazlama asabani fiha min maal aw jasad aw xarit bu noonu la ko waxee woon da ci guddi la toog wax ko de daan ne yàlla man de awuma lu ma saxe lu ma joxe ci li yonent bi woote waaye nag bépp xàq bu ni ma sa amee moo xam ci daf lu ma teg sama der wala lu mu teg sama yaram wala lu mu teg sama wàllu alal jéggal naa ko muy li ma participé ci xeex bii nii ñu xëy mu julli si jàkk ji rek yonent daal koy xool daal di daane ana ko doon sarxeb deram biig ndeysaan nee ma tiw geesu ne ko man la man mii la de yaa rasulullah mu ne ma na nga bég de ndax yàlla def na ko ci sarax yam nangu bool na ko sarax yam nangu kon saxaaba yi ñoo mënu xirlan ci bu nit woote ci yoonu yàlla ñuy dajal la yam di ko fa joxe rawat na ci wàllu alal ak yu mel noonu yun sam keroog xasru xam ñaata la jox Safwaan ibn Umayya te boobu Safwaan tuubagut lu mu ko may ci ay gileem ba Safwaan bi mu may tàmbali jox moo ma gën a soof ci nit ñi waaye laataa muy noppi mujj na moo ma gën a neex ci nit ñi ba mu am kersa sax xool ko kon joxe ci yoonu yàlla lu fi yàgg la waaye di ko contre di ko critiquer it lu fi yàgg la waaye lu mën a nekk la kon lu mën a nekk la kon daal li war a ci jullit mooy defar ab xolam ba lépp lu ñu woote jëmee ci yàlla mu am ci xosnu tànn bu baax rafete njortu lu bu ca mënee mu def bu ca mënu mu ñaanal ña def bokk kook ñoom tiyaaba ji ëllëg inna allaha la yudiyu a'malakum képp ku jëfe fa sa kàttan toll jëfe na nga toll suñu boom dana la fayee dam toll bu ëllëgee yal na yàlla dajal yëpp ak seenu pay la ñuy soññewaat it mooy nag nëbb bu jëf ju baax loolu lu mat a bàyyi xel la dégg nga in tubdu sadaqaat fa ni'maa jëf ju baax jooy sarxet di ko def ci yoon yàlla yaag yàlla boo ko siiwalee baax na la mën a am ñu ci roy waaye wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhaa al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum bu ngeen ko nëbbee nag ci la gënee maa ngi fàtte ñeneen ñi xëy dañuy faral di tudd naan alal yi ñuy def ci jàkke yeeg alal yi ñuy def ci hôpital yeeg alal yi ñu war koo jox ñuy dund ak nangam loolu damay wax ne am na ci loo xam ne abwaabul xayri yëpp yooni mbaax yëpp nit mënu ko sakk mënu koo dajal ku ne danga xam bala yàlla xiir taxawal ko sa kanam nga def ci nga bàyyi ko ñeneen waaye bu nit jëkkatee alal jëme ko ci jàkka ñu ne nit ñi dund dëgg la Sëñ Tuubaa wax na ne wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa alfi jaami mu jubu noonu la ko waxee ne benn tibu ñam boo def ci biiru ku xiif moo gënal yàlla nga tabax junniy jàkka waaye loolu tekku ne junniy jàkka tabax ko daa baaxul te ki nga seen muy critiquer loolu moom ci boppam dama ko faral di wax ne yaa ngi ndékki di añ di reer di njogane ko tey nga ne kon léegi naa supprimer ndékki di
la ma ci daan def ma di ko jox ñu ñàkk yi te su ma ko fexe bay añ ak reer doy na te bu fekkee kër nga yor ngay naa xayma kër gi lépp ni mu toll ci tabax beeg terrain beeg lépp muy ay 30 40 50 millions ma jaay ko dem ba ci àll boo kenn xamul waaye ak tëb dal lay doon du fuñ nattagun du fuñ lotissé nga ba mu investir 500 000 naa ba sama ñetti néeg yow ma dëkk maag sama waañ la ci àll ma jox ko ñu ñàkk ñi bu fekkee oto nga yor te maa jaatu jënd benn moto wala vélo di jox samay soxla wala jënd benn sal di jox la ca des ma jox ko ñu ñàkk ñi wala sax nga ne oto bi teema koo jaay mi ngi jar 40 millions wala mi ngi jar 10 millions 5 millions naa ko jaay jënd oto boo xam ne dara jël 2 millions la ma jox ko ñu ñàkk ñi tey ngaa xool say yére yi nga yor ne juróomi yére laa yor naa jaay ñett yi jase ñaare jox ko ñu ñàkk ñi te boo duggee see nga am télé ngay télé du farata naa ko bàyyi jaay ko dem jox ko ñu ñàkk ñi am na yoo xam ne wax ko waxi yàq rek waaye du waxi dara nit daal li am solo mooy alladina yaknizuna dahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim ñi denc alal daal gis fu baax fuñ ko mën a def ba noppi di fuñ ko fa ngir ak nay ñooñu alxuraan nee na mbugal métti nga leen di xaral rek yow ma yuhma alayha fi nuuri jahannam fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum waaw kay waaye saa yoo xam ne nit kaa ngi jël ci la man di ko def ci mbir moo xam kenn du am sikki sàkk ci lu baax la kenn du ne lu baax la dëgg na foo fekk lu baax am na lu gën waaye ni mënut a dajal yu baax yëpp bay dajal yu gën yëpp ku ne da ngay xool bala yàlla man loo te yàlla xiir la ci nga def ca keneen xool ba ko yàlla xiir mu def ca rek jàmm na ñooy waaye lu tax ñuy tabax yi jàkk te tabaxun ay hôpital loo xam ñu def naan tabaxun nangam déedéet loolu du noonu da ngay naan loo xam ñuy tabax ay jàkk te marché yi nangam kenn ku ne ak daal yoon wa yàlla xàll sa kanam nga war caa jaar kenn ku ne ak la yàlla xiir la am solo mooy yëgal ne sa alal bi nga ko yëkkatee def nga ko ci lu yàlla gërëm te it yéene ju sell nga tam yàlla rek tax nga jëf ko boobaa nag kenn waru caa yedd dañ laa war a ñaanal yàlla nangul la boo ëllëgee nag boo def ñu fekkat ba tey ci fu ñu war a sàkk la kat nañ fa def nangam ak nangam ak nangam waaw kay xanaa ñi ñu war a jox asaka sax ba xaan limee yenn ci masal ñoo jàpp ne da ngaa war a matal xëy yëpp waaye lépp jumhur li jàpp mooy boo joxee kenn rek baax na innama sadaqa lil fuqara wa masakin wal amilina alayha ba aaya ba jeex boo seetee kenn ci ñu war a nga jox ko rek baax na kenn da ngaa war a dajal ñoom ñett yëpp nga jox leen lii jafe fi àdduna ak i xat-xat yàlla faj lewu ko kenn waaye nag boo seetee bala yàlla ba ka yàlla xiir ci hôpital daal lu mu yor jàpp ne da ko war a investir ci wàllu hôpital ngir jëm yàlla alhamdulilah rabbil nañ ko sant ñaan ko yàlla nangu ko waaye ka yàlla xiir jàpp ne lu mu yor da ko war a defal néegu yàlla yi muy jàkka ba mu gën a xemee mu gën a rafet alhamdulilah rabbil alamin jàkka yi ñàkk a fees du tey ñu tabaxi jàkka da ngay dégg nit ñi ci misaal bi bon ba tey di wax naan marché des fois ay jàkka yi du fees waaw loolu yàqut dara jàkka yi di mën a fees mooy li gën waaye ak ñàkk a feesam tikki wut ne waree suta tabax ay jàkka léeg-léeg nga seen marché lañ fay wuti mënoo ko am sa kër te jàkka la mën koo di sa kër nit ki mën ngaa julli sa kër sa jul day baax waaye am loo xam boo ko soxlaa sa kër doo fi jëndi jën sa kër doo fi jëndi géej ak yéet sa kër doo fi jënd nangam kon am na ci waxin yoo xam daal mi ngi noonu day dund misaal yu jub waaye fekk yoo ay caaxaan aku neen lekk ko laltaay man daal li ma xam mooy ab jaam day rafet njort ci moroomi jaamam saa yi ñu yëkkatee alal jëmi ko ci loo jàpp ne yàlla tax boo ko jiñ ngistal boo ko jiñ bëgg lu rëy boo ko jiñ puukaréwu rafet ci jot jàpp ne yàlla tax te ñaan yàlla nag boo ma ne nga def boo mënut nga maandu ci yëf ya yow ginnaaw joxe woo joxuñ la war nga caa mën a maandu loola waa joxoon rek man toggu may ndogu toggaluñ may ndogu luñ may laaj ci ay ndogu kon waaw kon nag léegi am na joxe nit da cay maandu rek te rafet ci njot bu baax te ñaan yàlla mu nangul ñay def ginnaaw lu baax la koo ci xam ne nag ma ngay soxla gi di ko la ngeen addiyu na seex dañaan laay bi ne la boo léegi boo joxe nag dee ko nëbbu ndax yun sax ba muy tàggat neewoon na waa joo xam ne day joxe nëbbu ko ba lan day joxe càmmoñ ba sax du ko yëg kon jëlu nag ànd ak i média di publier joxe naa lee def naa lee loolu day xaw a num jot lool waaye nag duñ ca ñaaw njort sañ nga nag laay bi ni ko ne ko dee ko defee nii tey di atte ci ay jëf bañ di atte ay nit nañaata ku def nangam ku def nangam ku wax nangam wala jëf sangam nangam yaata ba jëf sangam nii la ko lislaam gi li xam bañ di tudd ay jëmm naan diw sangam lee diw sangam laa loolu kat bu yàggee mën naa de ba diw sangam moo bu cekkee ci faar la rek mu ëpp law demeen ndax yaa ngi ko tal di ko xam di ko lijjanti di ko topp te moom xëmmu la toll la yëgu la lijjantiwu la loolu dul sax personnalité far topp sa moroom jaam képp di ko critiquer di xool lu dafa moom xëmu la sax far bu loolu moom du xam yaay kan loolu dafa kiimaan loolu te ñàkk solo kon daal nañ rafet na te njort bu baax te yéeneente tuyaaw bu baax koo siqal na nga laay bi booy def del defi nii ndax moo gën wala yow kat joxe nga alal ci lim sàggam boo ko mënee ko jël alal joxe ci lim sàggam waaw kay waaye daal di critiquer nit ci lu mu def te wane ne nit ya saaliha tam yéene ju rafet la yow it nga wane diine la ñor ñu jégluñ tudd na ci diine la jëm wax dëgg man nga di ko naqaru du ma xam sa iman fu mu ne du ma xamee sa sunna fu mu ne du ma xamee sa xol bu rafet fu mu ne yal na yàlla abal suñuy xel asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu